أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم ومجد على محمد رسول صلى الله عليه وسلم mbokk jullit yi mbokki àdduna ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara fii ci zawiya Cherif Mouhamadul Habib At-Tidjani ànd ak seen télévision Aïnou Mady TV tabarakallahu li tax tey nag ñu woote mooy li ñuy waajal muy le 30 incha allahu muy gàmmu Cherif Mouhamadul Habib At-Tidjani bi ñuy def fii ci Pikine di ci woo àdduna bi yëpp di ci woo Sénégal di ci woo fu waay toll di jullit di wax baatu ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadu rasulullah teew fi nag ak kilifa yi nga xamante ne tabarakallahu ñooy kilifa zawiya bi ñu ngi nii teew ak ñoom dañuy yëkkati suñuy kaddu ak suñuy ziara jox ko suñu imam suñu kilifa imam Seck tabarakallahu mu jàllale kaddu yi ci wolof. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bokki jullit yi ñu ngi fii ci zawiya Cherif Mouhamadul Habib At-Tidjani ci seen ndigal kaddu yi ñuy yëkkati incha allahu ci seen ndigal lañ koy yëkkatee. muy gàmmu gu xam ne ci jamonoy Cherif Mouhamadul Habib ci la baaxoo daan ci màggal guddig juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loola nag moom lañ continuer da ko def incha allahu bii ñu ngi ko jàpp le 30 novembre muy ci weeru tubaab wi ñu nekk ci fanweeri fan ya ñu ngi cey xoo nag mboolem bokki jullit yi incha allahu ñi xam ne comité organisation bi nga xam ne ñooy taxawu liggéey boobu muy waa zawiya Cherif Mouhamadul Habib At-Tidjani ci njiital daairatul ahmadiya ñi ngi woo bokk yi ci suufu ko ooteeb Seydina Seydi Abdul Muttalib At-Tidjani ak rakam waaye comité organisation bi itam ñi ngay tàllal loxo mboolem bokki julit yi lépp loo xam ne surafa yi xam nañ xéene teralee ko seeni gan muy gani yonent bi de gani Cheikh Tidiane aywa kenn ku nekk loo ci man na nga fexe ba andi ko jaamoo ko yàlla ñu mu bokk ci li nga xam ne daañ ko dimbandekoo moom comité organisation bi ci dalal gan ñi ak teral leen incha allahu programme bi nag ni mu tëddee mooy la 30 boobu buñ xëyee rek 8h ba 9h incha allahu daañ commencé jàng alquran ñi nga xam ne mën nañ jàng alquran ñi nga xam ne mënuñuy jàng alquran it bu ñëwee du ñàkk ñi jox leen ay dog ci salaatul fatiha ak lu ko niru xisbu sayfi lu ci waay man incha allahu taala ci lool ci la ñuy continuer ba tusubaar jot ñu noppale ko jullit tusubaar xewlu bu tàkkusaanee muy 17h de 5h ñi julli tàkkusaan foofu la ñuy defee xatmu bi bu waxtu wasifa jotee incha allahu ñi bokk ak sangi wasifa buñ demee nag ba julli gaxe noppale ko tuuti xëy na foofa ñu dellu xewlu ci wàllu reer yi 10h muy 22h ñi commencé nag dem sa tànt ba dalal gan ñi ba minuit ba 2h30 incha allahu 2h30 bu jotee foofu la ñuy dalal yenn invitation yi nga xam ne ay kilifa lañ yu xam ne dañuy jógee ci barab yu sori li ko fi dalee nag ba 3h30 daañ ci dalal gan ñooñu nga xam ne ñu ngi ay délégation lay doon yu jógee ci ay barab yu fasante ko 3h30 ñi ngi séentu foofu dalal ci surafaaw yi ci njiital Seydina Seydi Abdul Muttalib ak mboolem njabootu Cherif Mouhamadul Habib ñi ñëw bokk yi ci tànt bi jàkkaarloo ak ñoom ñaanal leen yàlla incha allahu ba waxtu wuñ yeewee nit ñi rek ñi xam ne foofu la gàmmu gi yem tabarakallahu kon ñu ngi cay woo mboolem bokki jullit yi fu waaye mën a nekk ci aalam bi ñu ngi la cay woo ku mën a teew si na nga ñëw teew si ku mënta teew si itam na nga fexe ba na nga teewal loo xam ne daañ ci taralee sang yi daañ ci taralee ñi nga xam ne ñooy gani yonent bi de gani sang yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yàlla na borom bi fay yokku dolli sutura ci darajay rasulullahi imam Seck jërëjëfati yàlla na borom bi yokk seen wërsëg yokk seen teranga defal la ko defal ko imam Tine defal ko mbooleem ñi nekk ci kër Cherif Mouhamadul Habib di jàppale Cherif Abdul Muttalib At-Tidjani ci liggéey bi zahiran batinan góor jigéen mag ak ndaw tabarakallahu mbokk yi loolu moo nekkoon déclaration bi nga xamante ni moom la ñu doon yëgal waa àdduna bi yëpp pour ñu bàyyi ci xel ki woote kan la mooy Cherif Abdul Muttalib At-Tidjani bu Cherif Mouhamadul Habib At-Tidjani muy sëtu Cheikhouna Tidjani fas yéene tantal maamam fas yéene màggal maamam ci gàmmuk Seyduna Muhammad mu ngi koy yëgal képp kuy jullit di wax baatu ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadu rasulullah moo xam Saalum nga dëkke ñu ngi la koy yëgal moo xam Fuuta ñu ngi la
la koy yëgal moo xam Jolof ñu ngi la koy yëgal moo xam Tiwaawan ñu ngi la koy yëgal moo xam Tiwaawan Touba ñu ngi la koy yëgal moo xam sax ba suñu mbokk labbe yi nga xamante nii bokk ñoom diine te ñu bokk ak ñoom gox ak réew ak dëkkin wu rafet ñu ngi leen koy yëgal di yëgal gàmmu gi bépp jullit ci réew mi fii ci Sénégal wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu